xaraaf yi nee na gannaaw Maliki yi dañoo dëppoo ci bañ bidaa waaye nag la wér mooy dañoo war a teqale mooy bidaa yi ñett la. Maliki yi bañuñ bidaa yëpp bidaa yi bon lañ bañ mooy li ñu tuddee al bidaul mazmuma mooy bidaa yi nga xam ne daa bon daa juyug lislaam daa am lu lislaam di teg bidaa yi ñëw di ko teggi am lu lislaam di teggi bidaa yi ñëw di ko saxal loolu la xaraaf yi wax ne dañ ko war a teqale ci al furuq. xaraaf yi daal taarif la ne kon ci gàttal bidaa mooy lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaam defu ko woon ci wàllu jaamu yàlla waaye nag tekkiwul ne lépp lu yonent bi alayhi salaam defoon ci wàllu jaamu yàlla rek nit bu ko defee kooku mi ngi ci lu xaraam wala mi ngi ci bidaa waaye dafa am ak teqale dafa am bidaa yoo xam ne dañ koy nangu ci diina ci. al imam al Qaraafi daal di wax ne bidaa sax am na boo xam ne dafa war am na bidaa boo xam ne yow mi ko war def boo ko deful da nga ci am bakkaar nii ñu taalifee naxwu téere naxwu di ko jàngale xam-xam xadis nii ñu ko catégorie di ko jàngale ñu ne boo jàngee ilmu xadis dañuy jàngal xadis muttasil musnad ak marfu ak comme ni ñu koy waxee ci ñiy jàng xadis fiq ni ñu xaaje islaax bi ak nii ñu ko xaaje ak atte yi nii ñu ko tëralee loolu amatul jamono yonent bi alayhi salaam xam nga bu dee ilmul xadis xawaa'idu ilmul xadis kiñ ko njëkk a xamee mooy alimaamu Shafii moo njëkk a sos tasil xawaa'idul xadis tekkiwul na ñëkk a jiitu woon xamuñu woon xadis waaye xam règlement bi comme ñun ni ñu ko xamee nii nga xam ne képp kuy jàng xadis noonu nga koy jàngee boo bëggee xam xadis bu wér bu wérut noonu nga koy diraasaat loolu ku ne xam ne ni alimaamu Shafii moo ko njëkkee ci téere bi tudd ar-Risaala ginnaawam ar-Raama Hurmuzi topp ko ci ginnaawam Abi Nuaym topp ko ci ginnaawam al-Xaakim topp ko ci ginnaawam Ibnu Salah ñëw ñoom Ibnu Hajar ñëw borom bi ñëw tege ci ba suñu joy tey jii kon c'est-à-dire mbir mi ci jamono Shafii la tàmbalee la moo tax kon léegi rejeté wuñ ko bàyyi ko comme amutoon jamono Yonent bi alayhi salaam Abdullah ibn Abbas bu ñëwaatoon jamono nga ne ko xadis bi de musnad la wala xadis bi de shaad la wala munkar la du xam ne loolu mooy lan ndax bàyyi ko fi léegi lan moo tax nga ne kon lépp lu amutoon jamono Yonent bi alayhi salaam rek kon mënuñ ko jël loolu laa chaque ni aw déggeen wu juun la ak jàdd yoon la moo tax xaraaf yi daal di wax ne waaye nag maalikee yi bañuñ bidaa yëpp bidaa yi bon la ñu bañ te loolu du maalikee yi doom ñëpp ñoo ko wax muy Shaafi'i yaag muy Xanaabila yaag muy Xanafiya ku ñaareel ki mooy al Izz ibn Abdissalaam Izz ibn Abdissalaam borom xam loolu boo xam ne mi ngi doon dund ci 5e siècle jàpp 6 nga xam ne moom la borom xam ne tuddee sultaanul ulama Sëñ Tuubaa sax am na ci téeréem foo xam tudd na ko Sëñ Tuubaa tudd na al Izz ibn Abdissalaam ci ay téeréem muy sultaanul ulama nekkoon ab sufiyanke bu mag nag boo demee ci téeréem bi tudd al qawaa'id al kubra day wax ne al bidaatu fi'lu ma lam yu'had fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bidaa mooy nga def loo xam ne xamee su ko woon ci jamono yi du ay salaam loolu mooy définition bi mu des nag léegi nag après la mooy atte bi mu ne wa hiya munqasimatun ila waajibatin wa muharram wa manduuba moo tax dañuy wax ne al Izz ibn Abdissalaam mooy ki njëkk jël bidaa xaaj ko ay xaaj waaye loolu wéru am na Izz ibn Abdissalaam am na ñu ko jiitu Ibn Asakir ak ña jiitu Izz ibn Abdissalaam même Ibn Manda ñoo xam ne xaaj nañ bidaa même al imaamu Shafii yi nga xam ne ci jamono yi salafu saalih ñu njëkk ñi la doon dund moom moo njëkk maanaam moom xaaj na bidaa ci asar bu si boobu nga xam ne daa defe ñëpp xam nañ kon bidaa daal ci gàttal ci ñu ko xamut mooy ngay jaamoo yàlla ci anam goo xam ne Yonent bi alayhi salaam musta jaamoo noona yàlla tekkiwut ne nag boo ko defee rek yaa ngi ci lu bon waaye léeg-léeg mën nga koo def mu nekk bidaa xasana léeg-léeg mën nga koo def mu nekk bidaa sayyi'a maanaam bidaa bu baax ak bidaa bu bon loolu am na règlement yu ñu koy xamee ku ñetteel ki mooy Ibnu Hajar al-Hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani Ibnu Hajar boo demee ci Fathul Baari daa wax ne wal muhdathaat bi ñu firi xadis bi ñu di salaam wax kullu muhdathatin bidaa daa wax ne wal muhdathaatu jam'u muhdatha wal muraadu biha maa uhdisa wa laysa lahu aslun fi shar'i liñ jublu ci bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos te amul cosaan diglul wax bi Ibnu Hajar nee na liñ jublu ci bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos ba pare amul cosaan ci lislaam c'est-à-dire kon bu fekkee dañ koo sos te mu am cosaan ci lislaam nag kon nekkatul bidaa wala kon bu nekkee bidaa xasan lay doon noonu la ko al-Hafiz Ibn Hajar définir nga ñëw ci ku demee ni al imaamu Shatibi boo demee ci téere bi tudd al-I'tisaam moom bi mu koy définir xam nga borom xam yëpp daanaka définir nañ bidaa waaye ñi ngi tuddee as-salafiyya salafiyatul mu'asira tey jii
képp ku lay définiral biddaa ci ash-Shaatibi lay dellu. bàyyi na fi Ibn Hajar, bàyyi na fi Nawawi, bàyyi na fi ña jiitu Shaatibi, bàyyi na fi sax imam Shafii bi nga xam ne moo jiitu Shaatibi lu mat juróomi téeméeri at daanaka nga xam ne moo gën a yey ci sukkandiku ci taarifam. waaye ñëpp demal ci ñëpp képp ku lay taarifal biddaa ci Shaatibi lay dellu. loolu nag lu ko waral mooy Shaatibi moom daa gëmoon ni nit mën nañoo sos ginnaaw Yonent bi alayhi salaam benn mbir di ko sàkkoo tiyaaba moo xam ñu koy jaamoo suñu borom bi tabaaraka wa taala ba pare loo xam ne Yonent bi asam defu ko waaye nag di su ko tuddee biddaa maanaam moom dàqut biddaa bu rafet de maanaam mën ngaa sos benn mbir di ko jaamoo yàlla ñu mën koo nangu ci lislaam waaye nag bul ko tuddee biddaa tuddee ko sunna maanaam kon mbir mi ci baat bi la terme rek la maanaam problème Shaatibi mooy pourquoi ñu jël mbir mi di ko tuddee biddaa xasana loolu kon al xilaaf bi xilaaf lafzi la loolu moo tax ci diggante Shaatibi ak yeneen ak borom xam-xam yi waaye amuñu différence maanaam li ñu tuddee li nga xam ne mooy li essentiel nga xam ne moo ëpp solo ci mbir mi mooy lan mooy jëmmi mbir mi ñoom ñëpp dëppoo nañ ci.